Radiotalibe TV lay way ñëw leen abonné ku ci sama soppe ñaan naa la na nga ñëw abonné. أعوذ بالله من السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وجنوده. بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله السميع العليم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن خطب المكتوم برزخ البرازين تاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه ورضي الله عن شيخنا ومربينا أبا المنصور وجد المنصور شيخ سيدي الحاج مالك رضي الله تعالى عنه. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di baax di leen ziar ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Talibe TV ak Radiotalibe yëpp tabaarakallahu ñu ngi leen ziar bu baax di wax ne ñëwaat nañ ci li nga xam ne moom mooy Daarul Habibi Daarul Habibi am fii ci Talibe TV ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Ismaïl Ndaw. Daarul Habibi di këru soppe tey nag suñu këru soppe ñu demoon tey ba suñu kër soppe tabaarakallahu jëli fa suñu soppe muy Serigne Pape Mbay fa tabaarakallahu muy koo xam ne ku miin tant yi miin ko ci tàggkatu yonent yu mag yi nga xam ne tabaarakallahu ku leen gis ci tant gis ko fa fa tabaarakallahu ñi xam ko ci Pape Mbay bu Sambu ñi xam ko ci Pape Mbay bu Pape Malick ñi xam ko ci Pape Mbay bu Serigne Maodo si tabaarakallahu ba tax na mu war a delloo njukkal Serigne Maodo si xam naa dañ ci dellu si incha allah balaa ñu sëy boo ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo Pape Mbay salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di wax salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan nekk ci diaspora bi waaye rawatina ñi nga xamante ni ñooy seetaan Talibe TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi borom kër gi ñaan yàlla kër gi yàlla fi yàlla doole def jàmm fi ngeen bëgg télé bi àgg fa yàlla defal leen lu gën a kawe seen jot nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal muy sëñ Babacar barakallahu di ñaari Babacar yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal waaye di nuyu it alxaaji Ousmane Touré di leen ziyaara bu baax sëñ Ismaïla ñu ngi lay nuyu di leen ziyaara tabaarakallahu ko ngeen dégg mooy Serigne Pape Mbay tey moom lañ fi dalal insha allahu rabbi ñu war a waxtaanee lu jëm ci mbiru tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina itam programme bi nga xam ne moom la dëgmal boo ko defee Serigne Pape Mbay bu ñu la doon laaj tey kan mooy Pape Mbay loo ñuy wax. waaw loolu dama ci sawar a tontu ndax comme ni ñuy wax rek Pape Mbay kenn la rek koo xamante ni ab taalibe la as ndonga la waaye nekk njabootu Seydi El Hadji Malick nekk it njabootu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu ngi bay ci waar wi te mooy di dundal xadara bi waaye di dundal it diine ji ak it li nga xamante ni moom la fi mag ñi bàyyi woon Pape Mbay daal ci gàttal ab ndonga la rek moom amaa nit ñi mën nañ la wax kuy Pape Mbay waaye moom ci jëmmi boppam mënu la ko wax taalibe la rek bu nekk ci yoon wi di nab na bi ñu ñaan yàlla ñëpp ñaan nañu rek incha allah ñu àggali suñu mission. macha allah ñëpp ñaanal ñu yàlla ñu yëgal suñu mission bu ko defee Pape Mbay balaa ñoo sori ñu bàyyi la nga léemul ñu jotaay bi tabaarakallahu ci ba ci kanam incha allah. wa muhammaduna huwa sayyiduna فالله سلنا إجابتي الأنبياء فمحمدنا هو سيدنا فالله سلنا لإجابتي فمحمدنا بالله هو سيدنا فالله سلنا يا إبراهيم مدينة فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا إجابتي الأصبع بدا من طلعتي والليل دجا نبي إبراهيم مدينة فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا إجابتي الأصبع بدا من طلعتي والليل دجا yaay borom Medina
فمحمدنا هو سيدنا فلئيس لنا إجابتي سمين الأسكان نسبي أعلى العسبي كل العربي يا إبراهيم مدينة فمحمدنا هو سيدنا فلئيس لنا إجابتي سمين سأتي سجارة تقل أجرا سوق القمر يا إبراهيم مدينة فمحمدنا هو سيدنا فلئيس لنا بإجابتي سمين الأسكان نسبي أعلى العسبي كل العربي يا إبراهيم مدينة فمحمدنا هو سيدنا فلئيس لنا إجابتي جبريل أتى ليلة الأسرى سمين جبريل يا ليلة الأسرى يا إبراهيم مدينة فمحمدنا هو سيدنا فلئيس لنا إجابتي لختك كنسر الكرم يا مولاني أمين سمين كنسر الكرم يا مولاني أمين لا يؤدي أممي يا إبراهيم مدينة فمحمدنا هو سيدنا فلئيس لنا إجابتي وأمين تيفي نالا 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 سرفا نالا سرفا والله سرفا نالا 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 سرفا نالا سرفا يا إبراهيم مدينة نالا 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 سرفا نالا سرفا نالا سرفا نالا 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 سرفا إلهي نالا سرفا يا إبراهيم مدينة نالا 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 سرفا نالا سرفا والله سرفا Serigne Abdul Aziz yaay Amina billahi Khalifa bademna ay Amina Serigne Abdul Aziz ki mooy Amina billahi jiwaawoon joyna la joyna Amina Serigne Abdul Aziz ki mooy Amina jiwaawoon wetna ya la Amina Serigne Abdul Aziz ki mooy Amina jiwaawoon joyna la joyna Amina tabarakallahu nuyoo yom solo masha Allah fi pab yàlla barkeel baat bi barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masha Allah muy lu am solo Serigne Pape xam naa ne comme ni ma ko waxee sànq rek ku militant yi ñun la ci gars yi kañ nga commencé tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ñun ñu ngi commencé tagg Yonent bi 2006 lañu commencé di jéem rek di jéemantu nag waaw topp ci ginnaaw kilifa yi comme ni nga ko waxee sànq ku ci mel ni Alxaaji Sambu di ko nuyu moom di ko ziyaar bu baax tabarakallah muy nit ku baax ki nga xamante ni dafay dëkkal ci suñu nopp di ñu conseil ngir lan ne ñu jàpp leen ci li ngeen nekk te mooy tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li ñu ci gën a poussé nag mooy Alxaaji Pape Malick Mbaye mi nga xamante ni mooy caatu Baye Mbaye donne tabarakallahu moom moo ñu gën a poussé sax ñuy tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom 2006 lañu ko tàmbali 2006 ngeen ko semaine bële passé dañoo daje Kaolack waaye damaa gis waa Kaolack tabarakallahu sopp la lool lu ko waral waaw xam nga nag ñun Kaolack la ñu juddoo fa la ñu yarew màggee fa
tabarakallah fa la ñu jàngee alquran fa la ñu jàngee xam-xam ba àggal waaye foofa it la ñu tàmbali di tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci comme ni ma la ko waxee 2006 boobu ba 2011 ñu bàyyi koo Kaolack ñëw Dakar. 2011 nga ñëw Dakar 2011 lañ ñëw Dakar waaw. tabarakallah am na solo. kon ba nga commencé ba tey da ngay ànd ak kilifa yi wala léeg-léeg comme nii di nga am sa programme boobu dem def ko wala. waaw yàlla nag dafa dogal mooy ñi nga xamante ni ñoom la àndal. ñoom la ñuy àndal di tàgg Yonent bi waaye ci ndigalu comme ni nga ko waxee ñaar ñooñu nga xamante ni ñoo ñu yilif du ñu dem foo xamante ni yëgaluñ leen ko. dañuy yor nag suñu programme bopp di dem di fa bégal nit ñi waaye du tee it bu ñu demul it ñoom fu ñu nekk ñu fekk leen fa àndanteeg ñoom bégalanteeg jaam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah am na solo nga dëgmal bés bu am solo li ma ci gën a neex rek ci bés bi mooy delloo njukkal Serigne Maodo si nga xam ne tabaarakallahu ku ñu ci woo rek moom macha allah rabbi muy amee ca fanti jàmm gën njëkk saa bés ba nu muy tëddee. waaw comme ni la ko waxee rek tabaarakallaahu delloo njukkal Serigne Maodo si guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jot ko ci ndigalu Serigne Maodo si Dabakh wax ko ne ko ñun dañuy tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dañu amoon yéene bis semaine bi njëkk ci koor bi ñu tàntal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal jaamu yàlla yi nga xamante ni ñoo sopp Seydina Muhammad waaye nag di ci delloo njukkal Serigne Maodo si mu may ñu ci ndigal nañu man ngeen ko def incha allah Serigne Sambu jàpp ko samedi la 11 mai ci jàmm gën jeg saaw ñi nga xamante ni ñoo nekkee Dakar ku nekk min na poste Thiaroye boo rombee poste Thiaroye arrêt jeg saaw moo ci toog incha allah boo wàccee rek pharmacie Aïssa boo ko laajtee dinañ la ko wan guddi lay doon nag bu ñu naafila ba pare ci koor incha allah fekk ñu ndogu ba noppi fekk ñu ndogu ba pare tabaarakallah incha allah mbokk yi mi ngi noonu bés baa ngi noonu bisu Serigne Pape Mbaye di amee ca Fass Jaksaaw comme ni mu ko waxee mu nekk dimanche le 11 mai insha allahu rabbi bés ba nag Serigne Sambu moo koy jàng bés ba Serigne Mara Fall moo koy waxtaan delloo njukkal Serigne Maodo si fa tabaarakallahu koor gi nag lay tombeel waaye nag macha allah buñ dogoo ba pare nga xam ne heure boobu dina neex a dem ay jàng tabaarakallahu boo yeggee di nga fett su ba li nga dogoo woon xaw a tabaarakallah boo ko defee ñu continuer macha allah rabbi ci kii yeeg yooyu ci kii bu ko defee nga bégal ñu benn insha allah. وليس لي أمل ألخاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والفهم دينا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلني وليس لي أمل ألقاك يا أملي سوى المحبة سيد الحاج مالك نينا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلام صبينا أسبل علي ردا ستري يسمرنا ووالدي وأسيا سيد الحاج مالك نينا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام بسلني نرجوك يا ربنا في كون خدمتنا بداعة خير مسجد سيد آج مالك منا على نبي وعليم أجمعين سلام ربنا دائما عام إسلام صبينا خديجة وعلي أمين وابن آرستين ومن بدعوة والتحين أحاط يمني يعني نون على نبي وعلي أجمعين سلام ربنا دائما عام بسابياني نون ثم ابن عوف وشد سابيان لخيتك سابيان إذا لخي
ci kaw saaba yaa Muhammadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa ci kaw saaba yaa Muhammadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa la ilaha illallah saaba yaa Muhammadu saaba yaa khairul anbiya saaba yaa Muhammadu saaba yaa khairul anbiya saaba yaa Muhammadu saaba yaa la ilaha illallah saaba yaa Muhammadu saaba yaa khairul anbiya saaba yaa Muhammadu saaba yaa Rasulullah Muhammadu saaba yaa Habiballah Muhammadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa Jaratata Muhammadu saaba yaa Muhammadu saaba yaa Habiballah Muhammadu saaba yaa Muhammadu la mudaci nabi kawal Muhammadu saaba yaa Rasulullah Muhammadu saaba yaa Habiballah Muhammadu saaba yaa lungi lamgi nabi kawal Muhammadu saaba yaa Rasulullah Muhammadu saaba yaa Habiballah Kecu khair Musa la mudaci nabi kawal Muhammadu saaba yaa Rasulullah Muhammadu saaba yaa Habiballah Muhammadu saaba yaa la mudaci nabi kawal Muhammadu saaba yaa Rasulullah Muhammadu saaba yaa Habiballah Muhammadu saaba yaa ibnu Abdallah ja Muhammad ibnu Abdallah ja Muhammad ibnu Abdallah ja Muhammad ibnu Abdallah ji domi Abdallah ja domi Abdallah ja domi Abdallah ja Muhammad ibnu Abdallah ja Muhammad domi Abdallah ji domi Abdallah ja domi Abdallah ja domi Abdallah ja Muhammad ibnu Abdallah ja Aminata yaay ji Aminata yaay ja Aminata yaay ja Aminata yaay ja Aminata yaay ja Alimatu Sadiya kooku moo nampal sama yonent Alimatu Sadiya yaa nampal nabi mi Abdallah ja yenn saa yi nga dem ci nit ne la yaa may daaneel waaye ci jaan yi maam Khalifa moo leen di daaneel mi Maodo ji nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal ñun taalibe Seex maam Khalifa muy yëngal mi Maodo ji ana soppe yónneen ku bëgg yónneen sa loxo yi ca kaw ana waa kër yónneen ku bëgg yónneen sa loxo yi ca kaw Muhammad mooy turam mooy turam Yaasino mooy turam ana soppe yónneen ku bëgg yónneen sa loxo yi ca kaw bébé jara màggale Mamadou jara màggal bébé jara tàntale Mustafa jara màggal ana ku bëgg Mamadou la ku bëgg yónneen sa loxo yi ca kaw ana soppe yónneen ku bëgg yónneen sa loxo yi ca kaw Talibe TV lo ku bëgg yónneen sa loxo yi ca kaw ana waa kër yónneen ku bëgg yónneen sa loxo yi ca kaw bébé jara màggale Mamadou jara màggal bébé jara tàntale Mustafa jara màggal ana soppe yónneen ku bëgg yónneen sa loxo yi ca kaw ya rabbi salli ala al-mahmud sayyidina waqbal shafa'atu fina wala mudami tabarakallahu masha Allah Cheikh xam naa ne day tabarakallahu ku ne ñëw na fi de waaye gars yi ñëw na ñoom it de tabarakallahu masha Allah sëñ Pape bu ko defee ñu xuus ci waxtaan bi tuuti guddi yi ñu toll nabi yi tabarakallahu dafa am benn question boo xam ne moom dama koy faral di laaj ko fi ñëw nabi yi daal dañoo seetlu ci ñoom benn mbir xaw ma gars yi leen koy jiñ xaw ma dafa nekk ci ñoom mais lu tax ñu bëgg jigéen daal waaw loolu de xanaa est-ce que du ak ay nabiyam rek waaw xam nga nag jigéen ñi moom maanaam bëggeel dafa bari façon ndax bëggeel yàlla moo ko yor di xar xolu jaam bi dugal ko ci ku ko neex
loolu waraloon arab ba ne yàlla imin anni faalam anna al mahabbata qad ya'labu ala shaa'ibihi ne yow mi may yedd bul may yedd ndax cofeel moom fees ci man ba tax na bu may wax doonatul man maay wax waaye nag mbëggeel comme ni ñu ko waxee dafa bari façon amaa nit dana la bëgg ngir tagg gi ngay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nit dana la bëgg ngir baat neex nit dana la bëgg ngir solin nga ne waykat yi dañ leen di wax ne dañu bëgg jigéen ah mën na nekk ndax xam nga jigéen ci lu mu nekkul rek loola mën naa ne du dox ndax Sëñ Babacar Si radiyallaahu anhu moo ne woon jigéen ñi du ñu sonal kenn ci lijaala te it du ñu xëccoo jiital imaam nee na bu ëllëgee man Babacar Si lu ma yàlla dénk danaa ci sédd jigéen ñi te jigéen Ismaïla moo njëkk a gëm ci diine lislaam ba tey jigéen moo njëkk a invité Seydina Muhammad muy Ummu Hani te jigéen moom la njëkk a rey ci diine lislaam moom nga dégg sama am Seydi Aj Malik naan ani Sumayyata moo tuddoon Sumayya kon jigéen ci lu mu bokkul tabaaraka baaxul du dem moo tax gars yi for ci macha allah boobu dem na waaye nabiyen yi itam léegi-léeg nga dem ci tànt xëy na léegi-léeg nga dund ko léegi-léeg nga dem ci tànt fekk fa ay nabiyen nga ñëw fa ngeen bokk leen lu ngeen di jàng dégg nga seetlu boo ñëwee rek ña nga fa fekk des fois ñu fasal la kanam parce que kanam boo xam dégg nga doo comprendre maanaam boobu siisante ci nabiyen yi lu koy waral waaw xam nga mooy li ma lay wax rek séntu asamaan jarul boo xamante te tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama dégg ci alxaj dul kenn la mbay ñaanal ko yàlla guddal fanam bàyyi ko fi ba mission bi ma am ci kër si Haj Malik yàlla may ko mu àggali ko ak sagoma dañu mos a toog mu ne tàgg Yonent bi ndab la loo xamante ni ku agsi rek dangay dugal sa loxo kon loolu ci sama xalaat bu gàtt man jàpp naa ne jërul siisante ndax téere yi bari nañ te woy santul mbay santul si santul mu santul mbaay dangay jàng rek nag ko gëstu alxaaji Sam ne ma sëñ Pambay ma ne ko la bayka mu ne ma nangoo jàng lu mu la mayul ñàkk jàng xañ na ko ma faw ngeen di nangu di jàng di gëstu téere yi ndax jamono ngi ñëw nit ñi danañ leen laaj te liñ leen di laaj war ngeen di ko tontu ci xam-xam loolu nag pour ngeen tontu ko faw ngeen di jàng di gëstu moo tax dama ne buñ dee siis wala ñuy soxor dañu xamul ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp moom lañ dëgmal di ko tagg waaye ku yaatu la woon daawul xatal ci dara kon ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci géew bi di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñoo mën a yaatalante damay wax ne loolu nag xat ci doomu aadama la bokk ndax bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote dafa am ñu gëm am ñoo xamante ni gëmuñu ñu gëmul muy insister yàlla na ko bul insister ndax xatamallahu ala qulubihim ñii man maa kaste seen xol gëm du dugg ñooñu nag seen njaboot day dox donte ne da ngay tàgg Yonent bi xat daal ci nit la bokk waaw waaye foo fekk benn ko xat di nga fa fekk juróomi ku yaatu incha allah barakallah kon daal seen milieu ba la yéen bëriwul daanaka ñu xam déedéet wax dëgg yàlla loolu amul jàmm gën moom amul jàmm gën gars yi daal yéenante nañ jàmm incha allah bu baax barakallah waaw loolu tamit léegi am na itam beneen mbir mooy nabiyen yi léegi bëri na ci ay boo yoo xam ne dañuy jóg bees daanaka nag wax dëgg yàlla da ciy kontaan ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci moo gën bañ cee dem mais comme li nga wax sànq itam jàng baax na ci waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne day rey duudu kenn boo ko njëkkee ci mbër mi dégg nga wala saaba yaa daanaka ne boo ko joxee mu di jéggale naa fekk la mu xamoon a jeex bu dee bés mbaay la yoree boo ko njëkkee ci yer joo indal ma naay la boo ko joxee mu ne tabaarakallah baax gars yi wax nañ lépp loolu boo ko ñàkk jàng ci gars yi moom sëñ bi waaw xam nga mooy li ma la wax léegi rek ñii ma àndal xam nañ ci dara te lii ñi ngi may seetaan moom toujours li may wax lépp lu may wax rek damay waxaat ne ëllëg bu ma ci toogaatee danaa fa mën a jaaraat ñoom ñi xam nañ ci li may wax mooy yàlla dafa ma nattu du lu may taggee sama bopp du lu may ndam waaye dama koy sagoo ndax yàlla may la macha allah ku ne xam ne ne eeru Sam ak eeru Pape Malick wuute nañ eeru Pape Malick eeru Cheikh Tidiane wuute nañ waaye ba tey eeru Cheikh Tidiane ak eeru Doudou wuute nañ yàlla suturaal na ma ba ñeenti eer yooyu noonu ci côté boobu mu ñëwee rek yàlla dana ma ci defal sutura ba li ma ci bëgg a def danaa ko ci mën a def mooy kon ci ko ba ci xataa eeru mbaay sax dama koy def
dama koy def mooy boo def gis ñoo xam ne bu ñu woy duur nii bu kuy ñëw di woy mbaay buy woy duñ ko nangoo awu ndax dañuy taxaw rek ne mënuma ko wala kuy woy mbaay kuy woy duudu bu ñëwee duñ jéem sax dañuy taxaw ne mënuma ko te loolu doxul gis naa ko ba tey gis nañ ko ba tey mooy comme li ma la wax rek ñun yàlla daf ñu nattu suturaal ñu ba biñ jugee yooyu yëpp ñu teel ko préparé dajale ko ba tey yow boo ñëwoon di way eeru Abdou Aziz Mbaye mën nañ la ci aw boo ñëwee indi eeru duudu noonu eeru Pape Malick Cheikh ak Sam comme ni ma la ko waxee loo ci indi rek mooy ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ndaw te sëñ Abdou dafa waxoon ne soxlaatuma ci yéen ay résultats li ko soxla mooy projet kon ñun ñi ndaw ñi ñoo war a góorgóorlu gëstuwaat waaye jéem a xooliwaat eer yëpp ñu dajale nañ tey boo comme ni nga ko waxee tey bu ñu nekkee ci jotaay yow boo indee du kenn may kii indi Sam kii indi Pape Malick du ma war a mën a jaaxal ba tey it mag ñi li ñu bind bari na du mbër mi rek moo fi nekk du saaba yi rek ñoo fi nekk Maam Mansour bind na sëñ Mansour borom daal bi Maam Abdoul Aziz Sidi Hadj Malick sëñ Babacar keneen ak keneen kon lan moo tax mënu ñëw gëstu ci téere yooyu ba man su ma woyee saaba yi kii day am problème wala su kii woyee mbër mi man damay nañu gëstu téere yi nañu gëstu téere yi macha allah ñu gëstu téere yi léegi bu ko defee itam ñu xam naa fi mu ne daanaka heure bi ñu ci des bëreetu waaye nga woyal ma sama woy bi rek bu ñu paree leneen lu ciy teg ñu teg ko bokk na ci li gën a tax nga ñëw fi tey sama woy waaw ba tey waa kaw la xam koy wax saa ndeysaan muy ban waaye Sidi Aboubacar daan seedele loolo Sidi Aboubacar daan seedele loolo waaw Talibe TV mbay la nu àndal daan seedele loolo Sidi Aboubacar daan seedele loolo ana soppey sëñ Babacar daan may seedele loolo Sidi Aboubacar daan seedele loolo Talibe TV mbay la nu àndal daan seedele loolo Sidi Aboubacar daan seedele loolo kii mooy xutbul xaafi xëy may daan xutbul xaafi xëy may daan baynal maghrib may daan Mam Khalifa may daan Ali Ibrahima may daan penko kiso may daan may si na Isa may daan may si na Isa may daan yónni nañu may daan yónni Mam Khalifa may daan yaa dondu Maodo si daan yaa dondu Maodo si daan sellal na diine ji daan sellal tariixa bi daan dundal na diine ji daan dundal tariixa bi daan guri gi ndar ndar la daan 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 soppe sëñ Babacar daan guri gi ndar ndar la daan ku sopp sëñ Babacar daan guri gi ndar ndar la daan Talibe TV la nuy wayal daan guri gi ndar ndar la daan Talibe TV la nuy wayal daan guri gi ndar ndar la daan guri gi ndar ndar la maam guri gi ndar ndar la daan guri gi ndar ndar la maam guri gi ndar ndar la daan yaram ya jolli na daan guri gi ndar ndar la daan yaram ya jolli na maam guri gi ndar ndar la yaram ya jolli na maam guri gi ndar ndar la yaram ya jolli na maam guri gi ndar ndar la guri gi ndar ndar la guri gi ndar ndar la ku sopp sëñ Babacar guri gi ndar ndar la ana soppey sëñ Babacar guri gi ndar ndar la ana soppey Maam Khalifa Mbaye guri gi ndar ndar la Ismaïla la nuy wayal guri gi ndar ndar la Talibe TV la nuy wayal guri gi ndar ndar la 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 Sidi Aboubacar seedele loolo Sidi Aboubacar seedele loolo tabaarakallah macha allah amati na solo léegi sëñ Pape dafa am ay projet yu jublu maanaam yu mel ni ay def
ay def ay son wala ay clip ak yooyu wala yooyu da nga bëgg a bàyyi ba ci kanam. waaw yooyu ñi ngi ci comme ni ñu la ko waxee yàlla dogal na ci gàmm gi sax tabarakallah def nañ ci benn bi nga xamante ni xalifa bi lañ ko way muy Serigne Mbaye Sy Mansour. gàmm gi passé. waaw gàmm gi passé defal nañ ko clip. waaw def nañ ko te it am na yeneen yoo xamante ni incha allahu taala ñu ngi koy waat jëmale ko ci Serigne Abdoul Aziz Al Amin incha allahu taala bëgg nañ ko def son waaye it bëgg nañ ko tourner clip incha allah. bégalee ko njabootu Seydi Hadji Malick ak soppey Serigne Abdoul Aziz Al Amin yëpp. macha allah programme bi ngay waaj ba nga commencé yàgg na. déedéet ren mooy première édition bi. kon loo doon togg la. waaw. gis ne daal ren gis ne fi mu ne jot na. waaw ci ndigalu Serigne bi rek. waaw macha allah sëñ bi de ku am ndigal la moom tabaarkalla. tabaarakallahu kon daal mbokk yi ñu fàttaliwaat leen ko. delloo jukkal Serigne Maodo si la tabaarakallahu di ko ñaanal gudd fan ak wér. delloo jukkal Serigne Maodo nag wax dëgg yàlla moom ñëpp ca war a teew. amul murit amul tijaan amul xaadar amul laayeen. dégg nga bépp nabee boo xam ne dégg nga ko war nga caa mën a teew bépp jullit boo xam ne dégg nga ko war nga caa mën a teew tabarakallahu Serigne Pambay moo koy delloo njukkal fële ca Fass jàmm gën waaw macha allah mu nekk guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy samedi le 11 mai 2019 insha allahu rabbi Serigne Mara Fall mooy nekk ca waxtaan wa Serigne Sab Mbuum moo koy way tabarakallahu ñu fay séentu kilifa yëpp nag ak nabiyee yëpp bu ni Serigne Sam Mbuum rek daanaka ne xam nga ni ku ni Serigne Sam Mbuum ne Serigne Pape Malick tabarakallahu ñoom ñëpp daañu fa teew ñoom Aziz Ndiaye macha allah rabbi nabiyee yu mag yëpp mënuñoo lépp ñoom Sidi Mbaye ñëpp Cheikh Tidiane Mbaye macha allah Pamatar moom daal ñëpp daañu fa teew waa Kaolack itam démb rek ñu ngi ciy waxtaan ndeysaan ñoom Ousmane Sy dañ fi teew ñoom Ousmane Sy ñoom Ibrahima Ndaw ñoom Papa Diaw tabarakallahu ñoom Bàcc Baye ñëpp daal incha allah képp koo gëj a gis ci nabee bu nabee xewlee demal tabarakallahu nga xam ne muy weeru koor buñ dogoo ba pare ñëpp am jot nee na ñu ngi ci invité waale itam Serigne ak Assane Samb fa tabarakallahu kon foofu xam nga dina mel ni compron ko ba ca bañ tabarakallahu mbokk yi bis baa ngi noonu muy la 11 kon tabarakallahu Serigne Pape nga may ñu benn air ñu tàggatoo ko incha allah. ki fi yor cër ak i dogal ami lañ ci diina jaay yënguwul kooku mooy Ababacar Si am na fayda am teraanga te di ko may ki mu doon kooku mooy Ababacar Si ki fi yor cër ak i dogal ami lañ ci diina jaay yënguwul kooku mooy Ababacar mbër mi kenn tëggaalewul sunu gal kooku mooy Ababacar xalifa man baynal ardi sunu gal kooku mooy Ababacar xalifa ma baynal Papa yaa dëgg gal kooku mooy Ababacar kooku mooy Ababacar may ma ca barzaq tey Papa yaa dëgg gal kooku mooy Ababacar warga ca barzaq tey Papa yaa dëgg gal kooku mooy Ababacar gi fi dundal sunna si yonent bi sunu gal kooku mooy Ababacar ki fi yor jëm ak i doogam yore sañ-sañ yëpp di doogam kooku mooy Ababacar ana soppi sëñ Babacar yi bu nu sàggan ci Babacar da la yéen Talibe TV bu nu sàggan ci Babacar ana soppi maam Khalifa gëlëye bu nu sàggan ci Babacar nga la waay ngokki Talibe gëlëye bu nu sàggan ci Babacar ana soppi maam Khalifa gëlëye bu nu sàggan ci bismillah ana soppi Serigne Maodo Si bu nu sàggan ci bismillah ana soppi Maodo Si Dabakh bu nu sàggan ci bismillah ana soppi Serigne Mbaye Mansour bu nu sàggan ci bismillah ana soppi Serigne Pape Malick yi bu nu sàggan ci Babacar ana soppi Serigne Mbaye Abdou bu nu sàggan ci Babacar ana soppi Serigne Cheikh Tidiane bu nu sàggan ci Babacar bay ku ci sàggan ñu dem bala bay ku ci sàggan ñu dem bala bay ku ci sàggan sàggan ñu dem bala ku ci sàggan ñu dem bala ku ci sàggan ñu dem bala mbay nanu wayloo te toppi ko gi bu jiitu too ñu topp jaa bu nu jàpp mu jàlle noo mbay bu nu tiite mu wolle noo mbay ba ko mu wisi la mbay bu nu jàqee mu jàlle mbay noo bu nu tiite mu wolle noo mbay ba ko mu wisi la njigim siiraat mbay yàlla noo fi yeggee yu baale waaw njigim siiraat mbay yàlla noo fi yeggee
géeju baal ëllëg ca kaw sara ñu naan di caa kaw sara ba maa di caa ca kaw sara ñu naan di caa lu kaw sara ba maa di caa ca kaw sara ay ñu naan di caa ay ba maa di caa mam bu naan ay wagaale no ci wagaale no ci wagaale no ay wagaale no ci wagaale no ku ci sopp sëñ Babacar loxo yi ñaari loxo yi ca kaw ku ma soppal sëñ Babacar loxo yi ñaari loxo yi ca kaw ay bu nu saagal ci baaba bu nu saagal ci baaba àndandoo bi neex na fa may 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 tàqaloo bi sof na fa may yàlla xool nañu mbay sunu wër mu yóbbu ko Seydi Mbay si lii la tëral na ci jaar wañ di bëgg maam Dabakh si lii la tëral na ci jaar te bañ di bëgg ñoo ngi ñaanal waa xadara yàlla dolli fay sutura nañ jiboo dëppoo digalaam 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 nañ jiboo bay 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 dëppoo digalaam nañ jiboo dëppoo digalaam nañ jiboo bay dëppoo digalaam nañ jiboo bay dëppoo digalaam ñu way tëto bi koy mbay barakallahu wallahi wallahi gàtt daal la ko xaw a yàq waaye wax dëgg yàlla neex na ba taxaajoo macha allahu rabbi kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax sëriñ bi wax dëgg yàlla bu ñu sañoon itam mu gën a gudd waaye yoon yemul ci benn comme ni ñu koy waxee tey dañ fay ñëw rek pour yëgle suñu programme waaw programme bi suñu programme la ñun ñëpp comme ni ñu ko waxee rek incha allah rabbi ne su ñëpp bàyyi xel sëriñ Pape ku la soxla ci ban numéro lay woo waaw ku ñu soxla mën nga ñëw ci 77 855 87 19 77 855 87 19 incha allah boo ñëwee di nga jot. macha allah kàddu gu mujj gi. waaw xanaa di santaat yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gërëm ñi nga xamante ni ñoom laa àndal waaye gërëm yéen ñi nga xamante ni tabaarakallah yéen a ñu dalal te mooy Talibe TV comme ni ma ko waxee nga xam ne yéen a ngi liggéeyal xadara bi waaye yéen a ngi liggéeyal adduna bi ndax tabaarakallah Talibe TV dafa jug ngir lépp loo xamante ni luy événement mu jàllale ko ba adduna bi yëpp mën si jot tabaarakallah kon ñaanal leen jaar na dañ leen di ñaanal rek yéen a xam li ngeen bëgg ci seen liggéey bi yàlla defal leen ci lu gën a kaw seen njort fépp fu ngeen bëgg ak télé bi àgg fa rek yàlla àggali leen yàlla defal leen sutura may leen wér barkeel leen ci barke Seydina Muhammad macha allah rabbi sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañ bu baax mbokk yi mi ngi noonu mu nekkoon Serigne Pam Mbaye tabaarakallahu jógee ba Fass jàmm gën nga xam ne macha allah rabbi muy tàggat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mag li mu faxalee ku ko dégg xam ne ndaanaan la mi ngi noonu moo am bés bu mag delloo njukkal Serigne Maodo si comme ni ñu koy waxee ku ne Ismaïla ne Serigne Maodo si yaakaar naa tabaarakallahu kon bis boobu suñu bis la incha allah rabbi Talibe TV dana fa teew ñëpp daañ ñëw ñoom Cuuna ñoom Cheikh incha allah rabbi daañu indi ñëpp tabaarakallahu xam naa dañuy dindi studio ba rek ñoo incha allah rabbi bu ko defee mbokk yi mi ngi noonu delloo njukkal Serigne Maodo si la di am macha allah ca Fass jàmm gën samedi 11 mai incha allah rabbi bu ñu doogoo ba pare na fa ñëpp doxoon mbokk yi mi ngi noonu mu nekkoon seen émission bi nga xam ne moom mooy Daarul Habib bi ngi ànd seen mbokk Ismaïla Ndaw am ba am jeex am say mbokk ca gën ñàkk ba ñàkk jeex ñàkk bàkkaar ca gën bëgg ba bëgg jeex bëgg Seydina Muhammad salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Talibe TV lay way ñëw leen abonné ku ci sama soppe ñaan la na nga ñëw abonné